xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal yàlla tegu ci alxuraan ak sunna moom la ñëpp di sax da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool da nga soxla kaaraange gu mat sëkk wala ubbeeku bayre ak noob gu wér dawal gaaw seeti waa cabine Nasrul Muminin garab ak gàncax ci seen xam-xam bu sell lool macha allah ñu seetal la say mbir wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju Nasrul Muminina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku wërsëg bayre kaaraange ak noob gu am solo lu jëm ci wàllu produit bio nag Nasrul Muminina amu ci morom ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle maanaam wàllu néew kattan ak yeneen soxla ci wàllu bio ngir jokkoo ak ñoom wootal ci numéro téléphone yi 78 445 04 79 wala 76 362 75 14 Nasrul Muminin garab ak gàncax njëriñul jullit yi kese la. ginnaaw bi ma leen nuyoo maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di la ñaan nag nga sem vidéo bi nga aimé ko bu baax a baax ndax bokk na ci liy tax YouTube jàllale ko ñeneen mën ko gis seetaan ko jariñu ci kon ñoo ngi lay ñaan nga sem vidéo bi te nga partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën cee jariñu bu fekkee abonné woo tamit nga abonné ndax série bi bari na ay njariñ loolu sax ñu leen di indil ñeenteelu épisode bi xale bi ak waa dëkk bi doxoon ci jëfe yàlla mën nañoo wax ne sax ndono ndax pour l'instant ay def-defi ndono lañuy waxtaane noonu la ndono nekkee woon ci àll ba moom ak bukki bi di waxtaan ndono daane ko bukki wax ma baat yooyu waay soo ma ko waxee duma ko wax kenn ci man rek lay yem ndax ma mën koo def mu aar ma ci sama yoon bi noonu lay ndono di baabee bukki di baab bukki di baab bukki di bañ ak moom ndono di ko baab ba bukki daan ne ko kon diglul ma wax la ko ndax sonal nga ma ci te xalam gi may xalamal neex na loolu waaye baa su ma la ko waxee doo ko wax kenn mu ne ko billaay bukki duma ko wax kenn ndono daan ne ko xam-xam lu jege la bokk ci seenu dund te yéen doomu aadama yi xamoo leen ko ne ko première li leen di musal ci ñun mooy ginnaaw boo génnee sa kër jëm àll nga tàggu sa baay ak sa yaay tàllal sa ay loxo ñu ñaanal la seenu ñaan mën na laa aar nga jóge fa ba dem fa ngay dem ba dikkaat te dara du la gàllankoor te loolu képp ku ko def di nga dem ci jàmm ñibbisiwaat ci jàmm lépp lu dul yàlla du man ci yow dara xanaa yàlla ci jëmmi boppam namm ci yow mbir ci sa yoon boobu waaye lépp luy gàllankoor nit moom lu dul yàlla du man ci yow moomu dara noonu ndono daane ko jërëjëf bukki wax ma yi ci des bukki ne ko ndono est-ce que dinaa la mën a wax beneen bu weesu loolu ndax lii ma la wax moo xeetoog sa diine nekk ay conseils yoo xamante ne xam-xam la waaye nit ñi dañ koo xeeb ndax lii ma la wax xam-xam la waaye kenn jëfeetu ko ndax léegi kuy jug ti dem fenn ci sa bànneexu bakkan ngay jógee dem lu la fa dal tamit dañuy laajte fu mu ko dalee ñu ne moom de daa demoon nàngam dara dal ko fa te ba muy dem ay waajurum yëguñu kon nag soo jógee di dem fenn na nga tàggoo moo gën ndono daane ko waaw kay bukki xam naa kon loolu moo ma aar ci yéen ndax man ba may ñëw tàggu naa sama maam tàggu tam buurub dëkk ba ñoom ñépp yàpp ma ñaanal ma sama maam ñaanal ma ci sama yoon bi xam naa ne kon looloo tax mënoo leen ci man dara mu ne ko xam naa ne kon loolu la ndax néew na ñuy tiital nit te du tiit te yow gis nañ ne xale bu am fit nga ndono daane ko waa kii bukki yéen nit su tiitee nan ngeen koy xamee mu ne ko su tiitee nan lañ koy xamee ci ay tànkam lañ koy xamee xanaa déggoo ñu naan la bukki su yabee waxambaane ca doxin ba la noonu ndono daane ko mu ne ko waaw ñun suñ lay tiital ci say tànk lañuy xool ndax koo xamante ne am naw fit ànd ak fitam di dox jéego yi muy jéego ak su tiitee nekkub ragal jéego yi muy jéego du bokk doxinu ko am fit ak doxinu koo xamante ne ragal na fitam jeex na seenu doxin day wute ndax bii tànk day lox di jaxasoo
bee tànk nam loon doxee normal noonu lay wéy di doxee moo tax ñu naan bukki su yabee waxambaane ca doxin ba la. noonu ndono delluwaat laaj bukki ne ko bukki yéen lan moo tax loo leen lekk lu mu mënti doon du leen rey yéen damay gis dañ leen di posone pour rek ngeen wàññeeku ndax sonal gi ngeen sonal waa dëkk bi waaye yéen mënoo leen a lekk dara bam rey leen. mu ne ko suñuy lekk dañuy léemu suñu lekk ba pare bala ñoo lekk bu ne dañoo léemu lekk gi nga xamante ne moom la ñuy lekk. noonu ndono daane ko est-ce que mën nga maa wax léemu bi. bukki daane ko déedéet duma la ko wax su ma la ko waxee nga def ko te bokkut ak sa diine saa boo ci amee bàkkaar man mi la ko wax dina ma ci bindal bàkkaar waaye yow sax ndono looy dayee léemu boobu te yéen ngeen yor bu ko gën a diis yéen jullit ñi. ndono daane ko ñun yor nañ bu ko gën a diis te ñun ñiy lekk di dee yéen ngeen di lekk doo leen dee. mu ne ko li may waxatee ngi nii jël ngeen xam-xam bu ñuul fas yéene koo gëm bàyyi seen diine te pourtant seen diine moo ëpp doole lépp. ndono daane ko kon bukki dimbali ma nga wax ma li nga xamante ne ci sama diine la bokk te bu ma ko defee lekk gu bon dinaa ci mën a mucc. bukki daal di koy reetaan ne ko loolu nag lu yomb la te gàtt te nga xam ko bu baax a baax nag ndax fekkee yaa ngi julli bis bu set di nga ko wax. ndono ne ko seet bukki yow nag dangay xam dara ñu la koy laaj ngay wërwërloo. mu ne ko saa boo demee ba war a lekk dara dangay wax bismillaahi daal ci ànd ak yéene nag doog di commencé lekk ga. soo ko waxee ànd ci ak yéene doog di commencé lekk googu nga war a lekk yàlla dina la sàmm ci lekk ga. bu dee baaxul tamit am na lu bon la ca nekk yàlla ci kàttanam ak man-manam lépp lu bon la ca nekk dina la ci musal. moo tax di commencé lekk di wax bismillaahi dafa baax loolu ndax mën na laa fànqal lu baree bari. ndono daal di koy wax ne jërëjëf bukki lii de dinaa ci xar sama tànk tubéy ba képp ki tàmbaleeti lekk di nga ko def. jóobee nag xam naa ne ñoom lay gën a soral njóobee moom xam naa ne ñoom laa ciy gën a sonal ndax waa dëkk ba moom njóobee fu ñu leen tegalee lekk rek ñoom liñ ci xalaat mooy dugal seen loxo lekk xalaatuñ benn yoon di wax bisimilah ñoo fi gën a bëgg lekk. noonu ndono daal di tooñ njóobee daal di reetaan bukki itam ànd ak moom ci reetaan yooyu. ndono dafa xool bukki rek toj ngir reetaan yu ñaaw yi bukki di reetaan ak ñaawaayam daal gën a yokk ci reetaan yooyu. noonu lañu wéylee seen guddi googu di waxtaan moom moomu di bukki ak ki nga xamante ne mooy ndono wiiri jaari ndaari. ndono xam lan moo waral baat boobu ndax bukki leeral na ko ne ñun ndaari ñun ñoo ko moom loo wiiri ñu lay rëbb ci àll bi yàgg ndaare ga ñuy daje di la kàmbal di nga fa jaar soo fa jaaree ñu pexeel la ak yeneen yoo xamante ne moom moomu di ndono jugoon pour dem mbéex jàng na ko ci yoonam boobu ci jëmb jooju di bukki. biñ demee ba fajar jot noonu la tàggatoo ak bukki wéyal biir yoonam dugg ci biir àll bi dem àggale ab rëbbam. noonu tam la ndono wanee ginnaaw bukki jubali ab yoonam jubali dëkk ba ñuy wax mbéex. ndono bi muy wéyal di yendal di fanaanal comme ni mu loon ko defee saa bu xiifee xool rabu àll bu dagan boo xamante ne dinañ ko lekk mu yot nànk ba àgg ci am meewam nàmp ba màndi te rabu àll boobu du ko yëg ndax jamono yooyu feragul mu yotaat ba génn foofu wéyal ab yoonam bi yépp noonu lay lekkee noonu lay naanee. moom moomu di ndono bi muy wéyal ab yoonam di yendal di fanaanal ba toll ca dëkk ba nga xamante ne foofu lañ woowee woon baayam mooy fi ka ñetti sàcc yooyu woowee woon mi Bakary Kéba ak Boxo Yoxo te tàbbaloon ko ci teen ba pour mu génnee leen saako yi ñu dem bàyyi ko fa. kii nga xamante ne mooy ndono bi mu demee ba tolloog net fa nga xamante ne foofu lañ woowee woon baayam ndono ni muy doxee ci diggu yoon bi la jékki-jékki dégg ko ne ko ey xale bi waaye ki koy woon nag xale la comme moom baat bi muy dégg baatub xale la. noonu ndono daal di taxaw geesu gauche droite kanam ak ginnaaw gisul kenn mu ne waaw man damay bëgg a jommi wala lan la waaye góor gi de waxoon na ma ne lu la manti woo lu mu manti doon bul ko lijjanti tànk ñëwuñu ba laal la sa yoon bu mu nekk ci ñoom. daldi wéyal ab yoonam moom ndono bi mu doxee lu tollook juróom-ñaari jéego xale bi ko woowoon dellu ko yuuxuwaat
daan na ko ay xale bi ndono daal di taxaw geesooti daan ne waa man lan moo may woo xool ndeyjooram càmmooñam kanam ginnaaw gisul kenn. noonu ndono wéyal ab yoonam daal di wax ne su ma woowaatee sax dama dut ko wuyu koo xamante ne yaa ngi may woo te ñeme woo ma kon dootuma la lijjanteeti. ndono bi mu doxee tuuti xale bi dellu ko woowaat daan na ko ay xale bi fukki fan ak juróom maa ngi toog ci kaw garab gi di xaar ku fi romb ba dimbali ma ndax gaynde gaa ngi nii tëdd ci suufu garab gi man ma nekk ci kaw garab gi moom mu bañ ne du dem fukki fan ak juróom mu ngi nii lekkul naanul toog ci suuf di ma xaar pour ma wàcc rek ba man maa lekk man tamit fukki fan ak juróom maa ngi ko toog ci kaw garab gi lekkuma naanuma waaye bëgguma gaynde gi lekk ma. noonu ndono baat yooyu la dégg xale bi mu ko woowee ñetteelu yoon wax ko loolu. ndono daan ne waaw gaynde gu toog fukki fan ak juróom lekkut naanu nga may woo man mu tuuti mii pour ma ñëw dimbali la waaye xale bi day fawee xelam mi waaye xaaral ma wéyal sama yoon man. noonu mu doxee tuuti xel mi daal di daj ca la ko góor ga waxoon. képp koo xamante ne tane nga ko ci sam xel da nga mën koo dimbali ak loo ko mën a dimbali na nga ko dimbali. noonu ndono daal di taxaw geesu sànni ay bëtam ci kaw garab yi bi mu xoolee kaw garab yi benn garab gu sori loolu ci biir àll bi moom fa gis benn xale toog ca kaw garab ga di ko tàllal loxo. ndono bi mu xoolee gis xale bi ci kaw muy xool ci suuf di xool gaynde gi waaye gisutub gaynde ndax ñax yi ñoo ko làq. ndono daal di xalaat cim xelam daal ne waaye man kenn nan laa ko mën a dimbalee ndax gaynde gu toog fukki fan ak juróom lekkut xiif bay bëgg a dee. jàpp ma ne samam xel mën naa def loo xamante ne dina tax su ma gisee duma sonk daal ne yàlla baax na bu dee yàlla soxla na sama bakkan ci bisub tay bii gaynde gi dina ma faat waaye nag duma wane benn yoon ak ragal ci kanamam. noonu la ndono waaxoo jubali ca garab ga pour dimbali gone googu nga xamante ne moo nga ca kaw garab ga gaynde gi nekk ci suuf. ndono bi mu waaxoo dugg ci àll bi di dox ba jub garab gi. naka mu jub garab gi commencé di xalam ci gémmiñam moom di ndono. noonu lay xalamee gaynde gi ne sojjet jug taxaw ba di xonk curu nag mu jàkkaarloo ak jëmm jooju di ndono arrêté wul ab doxam benn yoon. noonu lay xalamee di dox ba agsi ca garab ga nga xamante ne foofu la sëñ Njaay nekk muy gaynde gi xale ba nekk ci kaw. bi mu ñëwee téye ci bopp sëñ Njaay di ko raay waaye di xalam ci gémmiñam. noonu la koy raayee ba sëñ Njaay tëddaat. ndono toog feronkulaayu kam nam ko defe woon ca bukki ba jàkkaarloo ak gaynde gi di wéyal ak xalamam arrêté wul benn yoon. xalam gi tam neex loolu ci jëmm jooju di gaynde gi. noonu daal la ndono xalamalee gaynde gi ba gaynde gi daal di nelaw nekk ci ay nelaw yu metti nag. ndax mooma di ndono xalam gi baayam di xalam ci ay loxo moom mu koy def ci gémmiñ daanaka moog bu baayam bi ñooyam ndax baayam ku mu xalamal doo fi nekkati da ngay xëm wala nga nelaw. ndono tamit noonu mu koy defee ci gémmiñam nu mu bëgg nga def ko saa bu commencé xalam foofu ngay mujjee ak moom. ba tax na bi mu amee yéene pour xalamal gaynde gi ba mu nelaw donte bi mu nelawee mënoon na koo rey waaye bëggut a tooñ waaye bañ na tamit gaynde gi lekk xale bi. noonu la xalamalee gaynde gi ba gaynde gi di nelaw ay nelaw yu metti mu daal di wàccee xale bi ci kaw garab gi ànd ak moom sori gaynde gi. noonu la àndee xale bi wéyal ab yoonam ñoom ñu nekk ñaar muy ndono ak xale bi ko dab ci yoon bi. bi ñu àndee dox ba sori loolu ba nga xam ne sori nañ gaynde gi loolu sax noonu ndono commencé di waxtaan ak xale bi daane ko yow gone gi lan ngay def ci àll bu lëndëm bi ak àll bi nga xam ne ni mu wëridee ak yow fan nga jóge. gone gi daal di jooy ndeysaan daane ko man de dama amul fu ma dëkk aw ma ndey aw ma baay. noonu ndono daane ko nit ku amul ndey amul baay loolu moom nu mën a nekkee. mu ne ko waaw su ko ñàkkee nag
ñoom ñëpp am naa leen waaye yàlla moo leen faat ci coobareem. noonu ndono daan ne ko ñoom ñëpp nan lañ mën a deewandoo bàyyi la fi yow gone gu ndaw. mu daan ne ko loolu il faut que ñu toog waxtaan ma man la ko nettali. noonu lañ jàddee ci benn garab gu mag ñu toog ci taatu garab ga moom moomu di ndono ak gone gi daan ne ko man mbéex laa dëkk, soo génnee dëkk bi ci topp mbéex googu mooy dëkk ba nga xam ne foofu la ndono bi jëm. mu ne ko mbéex googu laa dëkk. gone gi ne ko ki nekkoon buurum mbéex ci ay doomam laa bokkoon, man maa nekkoon am caatam. waaye benn bis dañoo tëdd ba guddi, benn lingeer bu jigéen bu ñuy wax joor jóge benn dëkk bi ñuy wax jafandul ñëwoon ci dëkk bee di mbéex am kum loon fa seet. benn jëmb bu tudd jëfe yàlla nekkoon sama xaritub baay. ñoom ñaar nag moom moomu di joor ak jëfe yàlla moomu xawma ban problème lañ am, waaye joor ñëw na fi di ko seet ak mer ànd ak ay dag yu bari. bi mu ñëwee laaj ko sama baay, ndax baayam moo nekkoon buur bi muy buuru mbéex nekkoon xaritu jëfe yàlla ba. mu ne ko bi mu ñëwee laaj ko sama baay daal di koy xamal ne jëfe yàlla nekku fi, wax ko ay at yu bari ne ko jëfe yàlla boobu la fi géej. waaye bi mu ko waxee ki nga xamante ne mooy joor daf ne ko comme que jëfe yàlla mas naa teg tànkam ci dëkk bi te nekkoon na sa xarit, xoolal lenn ci dëkk bi loo xamante ne bokkoon na ci jëfe yàlla nga jël ko nga jox ma ko ma yóbbu ko. noonu sama baay daan ne ko jëfe yàlla amul woon dara ci dëkk bi, ab ndoxandéem la fi woon, jàngoon xam-xamam, mënoon a wax ak picc yi, ñëw doon liggéey ak man. bi mu àttee waa dëkk bi ba pare boobu la wéyaloon ab yoonam dem. boobu ba léegi benn yoon lañ gisante waat, muy bis ba muy takki jabar te maa ko fekk ji sa dëkkam di kàngaarloo. noonu la joor yuuxoo ay dagam tasaaroo ci dëkk bi, ñu song waa dëkk bi ray fi ñu bari, waaye tam taal fi ay kër yu bari. doole googu joor jaay ñu sama baay jéngu ak ay dagam di xeex ak moom ak samay mag. ci xeex boobu nag si lañ reyee sama baay boobu nekkoon xaritu jëfe yàlla bi, waaye si lañ reyee sama ñaari mag yoo xamante ne sama baay su wàccoon kenn ci ñoom mooy falu buur. ndeysaan noonu ndono mu ngi jooy ndax xam na ne li xew ca dëkk boobu di mbéex yépp baayam moo ko waral, lépp baayam moo ko waral ndax moom lañ doon seet ca dëkk ba. noonu xale bi daan ne ko yow looy jooy, mbir mi kay ci man la mettee, jooyu ma yow ngay jooy. daane ko bàyyil sa jooy yi, mbir mi moom jooy naa ko ba pare, jooy yi ci waroon am yépp man jooy naa ko. noonu ndono daan ne ko dëkk boobu di mbéex fu mu toll ni mu mel ak nu mu mujjee, ak yow lan ngay def ci àll bi ba nangootoo dem ci dëkk ba. mu ne ko fu mu toll nii joor ba mu defee loolu ba am ndam ci suñu kaw, dafa jël benn dagam bu soxor ku am doole te iñaan, boole kook ay dag yu bari nag, jox ko dëkk boobu di mbéex pour mu yor ko. joor jël mbéex boole ko ci dëkkam, waaye teg fa benn dag boo xamante ne moo fa nekk buur di ko fa teewal, maanaam moo fay taxawaayu joor. kooku mu fal buur nag solal ko mbaxanam buur, jox ko yetu buur, nekk nit ku soxor koo xam ne mag ndaw màgget ak paa yi ñépp a ci yam. saa boo xamante ne xëy nañ suba ñéppay jël seeni sémmiñ ak seen yetukaay dugg ci biir xur yi ak ci biir montagne yi di gas jamaa. waa dëkk bi soo fa xëyoon dem yoor yoor doo fa fekk kenn, ñépp fajar lañ leen di yee, def leen ay jaam, jiital leen ñu dugg ci biir àll bi dem fori ji jamaa. suñ foree jamaa ñëw indil ko buur. noonu ndono daan ne ko baax na, daan ne ko yow ak kan yaa des ci sa doomi baay. mu ne ko man rek maa des ci sama doomi baay. mu ne ko kon nguur googu yow yaa ko waroon a moom suñ ko tegee ci yoon jamono ji. mu ne ko waaw, su doon dafa tegu ci yoon man maay falu buur jamono ji. noonu ndono daan ne ko man maay doomi jëfe yàlla moomu waral lii xew seen dëkk bi yépp. xale bi tiit ne ko yow yaay doomi jëfe yàlla. mu ne ko man maay doomi jëfe yàlla, damaa ñëwoon doon seet si sa baay pour fasante ak moom kóllëre ndax sama baay xaritam la woon. comme que nag fekk naa mu gaañu
te yow yaa nekk doomam kóllëre gi ma waroon a fasante ak sa baay dinaa ko fasante ak yow mii di doomam. nguur googu ngay wax ne yaa ko moom muy nguur googu ñu foqati ci seeni loxo comme que yow rek yaa des ci sa doomi baay dinaa fexe ba jël nguur gi delloo la ko te ñu bon ñooñu nekk seen dëkk bi noot leen moom leen def leen ay jaam dinaa fexe ba génnee leen fi ñoom ñépp benn par benn suñ dëgëree bopp ma rey leen benn par benn. jàmm ji dëkk bi nekkee woon comme que sama baay moo tax dëkk bi ñàkk jàmm man mii di doomam dinaa indiwaat jàmm ci seen dëkk boobu di Mbéex. mu laaj xale bi noo tudd xale bi wax ko ne man maa ngi tudd Kéba moomu nag Kéba ya nekkoon sàcc ya kenn ci ñoom la buur boobu tuddee woon doomam jooju di caatam mi. mu ne ko léegi da ngay jug ñu dem ca garab ga ma la jëlee woon muy fa gaynde gi nekkoon comme que def nga fa fukki fan ak juróom kon gaw garab ga luy lore nekku fa. buñ demee ma teg la fa man saa bu ma xëyee dinaa la indil añ su reer jotee dinaa la indil reer su ndékki jotee dinaa la indil ndékki te sa dëkk bi dinaa ko lijjanti ba mu jub kocc bañ nekkaat ci jàmm ma jël ko teg ko ci sa loxo. noonu la ànde gone gi muy Kéba moomu ñu dellu ca garab ga. bi ñu demee nag fekk nañ gaynde gi yeewu ba xool gisatul Kéba ci kaw garab gi mu dugg ci àll bi dem yoonam. bi ñu demee ba àgg Kéba génnee benn dunq ci boppam jox ko ndono ne ko lii rek laa fi yor ci loo xamante ne sama baay bàyyi na ko fi li ci des yépp muy alal jeeg ak yi nga xamante ne am na njariñ yépp buur boobu noonu ñu jox Mbéex teg na ci loxo. dunq bii nag comme que amul njariñ ci ñoom tax na ñu bàyyal ma ko waaye dunq bu am njariñ la ndax moo ma aar may dund ba léegi moo tax xare boobu ñàkk ma ci sama bakkan benn yoon. noonu tam jëfe yàlla daal di koy tontu ne ko dunq bii nga ma jox mooy lijjantiwaat sa nguuru baay ba ma teg ko sa loxo lépp loo xamante ne war naa ko lijjanti ci dëkk ba ci dunq bii laa koy tàmbalee. noonu mu jël dunq bi def ko ci ngiseem googu mu wéeg ko muy saagam bi xale bi noonu la yéegee ci kaw garab gi toog muy Kéba noonu la ko ndono tàggoo wan ko ginnaaw jubali dëkk boobu di Mbéex. ndono bi mu doxee ba jub dëkk bi dégg coow li ay waxtu timis ak nit ñi di dëbbu mu xam ne kon àgg na ca dëkk ba nga xamante ne moom la tàggoo woon pour ñëw fa muy Mbéex donte àggin bi mu fa àgg neexu ko nag ndax information yi mu jot ci yoon bi yaakaarul woon ne loolu la fi fekk. bi mu dugg see kër ga mu njëkk a jot fa la dugg moom moomu di ndono bi mu duggee mu ngi fekk waa kër gi ñi nekk ca wet ga di dëbbu ñi nekk ca waañoo di togg mag ñi góor yi beru benn côté di waxtaanu boroom kër ak kilifa waaye tam xale yu ndaw yi nekk ca seen maam mu leen di léebal ndax jamono yooyu loolu moo laan dox ci kër yi guddi ku nekk parti ba nga féete danga fay féete waaye magum kër ga moom muy seen maam day toog ak xale yi di leen léebal. noonu ndono bi mu duggee ca kër ga nuyoo jàmm sante ak ñoom ñu dalal ko waxtaan ak moom noonu kenn ci kilifay kër ga laaj ko fan nga jóge yow dafa mel ni am ndoxandéem nga fi mu ne ko waaw ndoxandéem laa fi maa ngi doog a agsi ci dëkk bi man nag maa ngi jóge jafandul dëkkub joor jafandul. bi mu waxee loolu waa kër gi ñoom ñépp dañoo tiit ñu daan ne jafandul nga jóge noonu ku nekk jël ko taf ko ci sa bopp pour teral ko aar ko sàmm ko ngir dara bañ koo dal ndax xam nañ ne su ko dara dalee comme que jafandul la jóge te ñoom waa jafandul ñoo leen noot fu mu toll nii moom leen kon dinañ am problème ak buur bi. noonu daal lañ ko ganalee reer jot ñu defaral ko mu reer ba suur moom di ndono. bi waxtu tëdd jotee ñu jël néeg ba nga xamante ne fa la xale yi di tëdd ñu defaral ko ndono kase defaral ko ba mu jekk xale yi ku nekk dem tëddi sa néeg yaay ndono dong fanaan ci néeg boobu. ndono nag laataa muy tëddi bi waxtu tëddi jotee dafa jël saagam génnee dunq bi nga xamante ne moom la ko Kéba moomu joxoon muy xale ba mu taseeloon ci àll ba. mu laajte kilifa kër gi ñu wan ko mu jël dunq bi dénk ko ne ko téel ma ko bu baax a baax bu ma xëyee suba bala maa dem dinaa la ko laaj. noonu tam kilifa gi jël ko denc ko wax ko ne dinaa la ko dencal bu baax
soo xëyee nga laaj ma ko ma jox la ko ndax bëgguñoo def benn yoon lu ko naqari. biñ nelawee ba suuf sedd ñépp tëdd ñu dem ba guddi gi xaaj ndono si la jug yoot nànk ci mën a yotam mu yoot ba dugg ci néeg kilifa googu yoot ba yëkkati negenaay li kilifa gi teg boppam fekk fa dunq bi noonu mu daldi jël dunq boobu noonu mu génn nànk néeg bi tëjaat ko bàyyiwaat kilifa ga mu continuer ay nelawam. noonu la dawee dugg ci biir àll bi dem fekk ji Kéba mooy xale boobu nga xamante ne mooy doomi buur mbéex biñ jaay doole. bi mu demee ba àgg fekk na Kéba di nelaw mu taxaw ci suuf garab gi yuuxu ko Kéba daal di yeewu wuyu ko noonu mu ne ko man la ndono Kéba daa ne ko ndono daal di wàcc. bi mu wàccee ndono jël dunq bi ne ko comme que lii nee nga sa baay moom la fi bàyyil te dalay aar te wax nga ne moo la aar ba léegi kon dama la koy bàyyeel mu continuer di la aar ndax amaana garab gi bi nga fi nekkee lii moo loon la aar ba dara mënut ci yow dara comme que nag am naa luñ ma ko fayee te fexe naa ba lebal ko nit yow mën ngaa jël continuer nga yor ko man dinaa mën a lijjanti sama mbir yi ci des ba jot ci dëkk bi. noonu la jëlee donk bi delloowaat ko Kéba wanaat ko ginnaaw wéyal ab yoonam dellu ji ca dëkk ba. Kéba noonu la yéegaate ci kaw garab gi dem continuer ay nelawam. ndono bi mu demee tëdd ba waxtu fajar jot fajar teel ndono yeewu dem fëgg jëmm jooju muy kilifa kër ga. bi mu ko fëggee kilifa kër ga jug ndono moo njëkk a yeewu ca kër ga. bi kilifa gi jugee ndono daal di koy xamal ne maa ngi wéyal sama yoon ndax dama fee bañ a naaje te bëgguma leeraay gi dama fi fekk donc bi ma la dénkoon démb jox ma ko damay dem. noonu kilifa gi daane ko mënoon ngaa toog de ba ndékki ba pare mu ne ko garaawul amul benn jafe-jafe damaa bañ leeraay gi dama fi fekk damaa bëgg a topp fajar gi moo tax. noonu la kilifa gi duggee ca néeg ba yëkkati ñeganaay gi mu tegoon boppam xool gisul dunq bi mu yëkkati lal bi gàngunaay bi xool gisul dunq bi noonu mu yërëb lal bi xool seet ba sonn waaye gisul dunq bi ko ndono dénkoon. noonu mu génn daane ko xale bi sa mbir mi de xanaa cat da cee am ndax dunq boobu nga ma dénkoon dafa mel ne dafa réer sama bopp laa ko tegoon bi may nelaw nege naa yoo ko waaye xool naa ko ba sonn xool naa fépp gis ma ko waaye yor naa ay ginaar xaaral ma dem ca ngunu la dindi fa ñaari dunq jox la ko benn nga ma dénkoon dinaa la jox ñaari dunq. noonu ndono commencé di jooy noonu góor gi daane ko waa yow xale bi looy jooy lu xew. ndono di jooy ay jooy yu metti noonu kilifa gi daane ko xale bi xanaa déggoo li ma la wax yow looy jooy danga ma bëgg indil jafe-jafe ci buur looy jooy lan laa la fi def yor naa fi ay ginaar xaaral ma dem dindi ñaari dunq jox la ko benn dunq laa leeral ci yow ngay jooy. ndono noonu la jékki-jékki yokk ay jooyam commencé di salleeru maanaam di jooy bu am bruit ba waa kër gi yépp yeewu képp ku yeewu ñëw xool gis ndono di jooy dangaa tiit dar sa gémmiñ daan ne ay ñun waa kër gi fu ñu jëm. buur bi nga xamante ne ku laal doomi dëkkam rek la bañ kiy jóge jafandul ñëw fi démb di jooy kan moo ko dóor ñépp engagé borom kër gi mu ne leen man dóoruma ko defuma ko dara ab dunqam la ma dénkoon démb ba muy tëdd mu yeewu ñëw di ma ko laaj ma dem seet dunq ba réer muy jooy metti yi kii daal jafe-jafe la ñu bëgg a indil ci buur. noonu magum kër gi di maamu waa kër gi daane ko xale bi kaa ñu waxtaan léegi yow da ngay wax lan nga bëgg ñu fay la bu ko defee nga bàyyi sa jooy mais jooy yi ngay jooy baaxul ci ñun ndax buur su ko yëgee dinañ indil ay jafe-jafe te bu boobaa jaam gi ñu doon ci moom mën naa gën a metti. noonu ndono daane ko man ab nen laa bëgg te moom daf ne day dem ca ngunug ginaar ga ca kaaf ga dindi fa ñaari dunq fayee ma ko te dunq boobu moom rek la ma sama baay bàyyil sama baay bi muy gaañu dunq boobu rek la ma bàyyil awma yaay awma maam dunq boobu moo nekkoon lu ma doon xoolee sama famille bi. jëmm ji jël ko daal di koy réeral commencé waat nag di jooy ay jooy metti noonu maam ji daane ko waa baax na maam ji noonu la demee ca ngunu ginaar ga fekk ginaar gi nga xamante ne nen bu bees mu jël nen bi jox ko ndono ne ko léegi am nen nga loon laaj nen a ngoog. noonu la ndono
tàggatoo ak waa kër googu génn yor ab nenam wéyal ab yoonam. Ndono bi mu génnee kër googu wéyal ab yoonam ba xaw a dugg ci biir dëkk bi tuuti mu jotaat ci benn kër goo xamante ne xumu na loolu. bi mu tollee buntu kër gi gis na kër gi bari na ay nit te am na coow waxtu boo xamante ne waxtu ndékki la. bi mu demee dugg ci biir kër googu daal di nuyoo bi mu nuyoo ñu ne ko gone gi na nga def yow de xàmmewuñ la ci dëkk bi xanaa ndoxandéem nga fi mu ne waaw ndoxandéem laa fi waaye mel na ne fi laa bokk ndax suñu doomu dëkk moo yor seen nguur gi muy buur bi fi nekk ndax man maa ngi dëkk jafandul. bi mu nee jafandul rek waa kër gi tiit ku nekk ne jafandul kii de bay boo ñu defaral ko mu ndékki te ñu teeru ko sinon rek dinañu indil problème ñun jafe-jafe yi ñu am ak buur rek doy na sëkk. noonu lañ jëlee ndono lalal ko defaral ko ndékki. Ndono nag wax leen ne man duma lekk yi da ngeen di dem ca gétt ga ngeen rattal ma soow ma naan ko ndax soow laay dundee ndax jamono yooyu feregul. noonu la kenn ci ñoom ka aaye dem ca gétt nag la rattal ko soow indil ko ndono naan ci soowum nag bi ba màndi. Ndono bi mu naanee ba màndi mu dem ci magum kër ga daal di koy nuyu ne ko maam booy nuyu naa la. maam ji daal di koy fay ne ko mbokki fan mu ne ko man de jafandul laa jóge damaa ñëwoon seet si saa baay buur mi nekk suñ doomu dëkk te toogal fi waa dëkk bi. maam ji daal ne ko yow jafandul nga dëkk mu ne ko waaw mu ne ko laay ba defar nañ na nga ndékki mu ne ko waaw macha allah jox nañ ma ndékki ba suur. noonu mu daal ne ko maam dama fee bëgg a yendu ba ngoon te nen bi su nekkee sama saag bi lu yàgg day yàqu dama la ko bëggoon a dénk nga defal ma ko ci sa ngunug ginaar fekkee am na ginaar yu fa nekk di bóof ñu boofaaleel ma ko ngir mu bañ a yàqu. noonu maam ji daan ne ko loolu koy amul benn jafe-jafe ndax ñemewuñ ko ndax bi mu leen waxee ne jafandul la dëkk lañ pare ci ay mbiram. xam na ne lii gone gi bëgg su ko defalul mën naa am jafe-jafe ak buur bi. noonu la jëlee nen bi dugal ko ca biir ngunu la teg ko fa nga xamante ne foofu la ginaar gi di boofee. noonu ndono bi mu demee ba waxtu bi yoor jot waa kër gi ku nekk jël sa semmiñ ak sa yatukaay fas yéenee génn dëkk bi dem wuti jamaa ak or mooy li nga xamante ne moom la leen buur bi sant. noonu bi mu gisee waa kër gi ku nekk yor sa semmiñ mu ne ko góor gi foo leen jëm ñu ne ko ñun de sa maam ji ngay seet si muy buur mu ne ko waaw mu ne ko moo ñu yetloo jamaa ca xuuru nangam tey xuuru nangam lañu war a xëy wax ko benn xur bu sori bu nekk ci àll ba foofu lañu war a dem gas jamaa ak or. mu ne ko comme que foofu dafa sori te boo leen fa demee da ngeen fay yàgg bala ngaa dem nen bi ma la dénkoon joxaat ma ko bu ko defee ma téel ko sama bopp su waxtu ñibbi jotee ma dem ñibbi. mu ne ko déet gone gi bàyyi ko foofu saa boo demee bay ñibbi nga dem jël ko. mu ne ko damaa xàmmee nen bi nu mu mel ne ko yow mi ma jox samam nen xanaa yaa ma war a delloo samam nen te man nen bi sax xam ma nu mu mel su ma demee jaawale ko ak sa nenu ginaar nag doo ma lor ndax man sama nen laa bëgg. góor gi daane ko nen moom nan lañ ko mën a xàmmee mu ne ko man de nen bi ma la dénk xàmmewu ma ko yow mi ko fa teg nag soo ko xàmmeewul man moom sama nen danga ma ko jox. noonu góor gi ànd ak ndono ca ngunu ginaar ga biñ demee góor gi génnee nen yépp teg waaye nen yépp nduroo amul benn boo xamante ne mën ngaa xool ne bii moo gën a bees wala bii moo gën a yàgg. noonu góor gi jël benn nen jox ko ndono yëngal nen bi teg ko ci noppam daan ne ko saa maam nen bi ma la dénkoon du nen bii de. góor gi jël nen bi teg góor gi bi jël beneen nen jox ko ndono tamit xool yëngal teg ci noppam ne ko ba tey du nen bii. ndono di ko def noonu ba fukki nen ak benn yoo xamante ne moo nekkoon foofu ñu tegoon nen bi fukki nen la woon benn bi ci tege mooy bi fa ndono dénkaane. ndono nag nen bu mu jël xool ne bii du samam nen ba nen yépp jeex. bi nen yi jeexee nag ndono daa ne ko yow maa ngi la dénk sama nen pour nga téel ma ko nga jël ko naan danga koy lekk rek commencé di jooy moom ndono di jooy yi métti. góor gi ne ko lan laa la def looy jooy naan ay waay gone gi baal ma bul jooy soo jooy ba buur dégguñu dinañu indil jafe-jafe bàyyil sa jooy ngir ragal gi ñu ragal buur boobu. noonu ndono di jooy rek ba waa kër gi yépp
ñëw wër ko ndax jooy ndono yi. bi ñu ñëwee ñu laaj góor gi daan ne mu ngi nii de am nenam la ma dénkoon ma teg ko ci nen yi mu laajaat ma ko nen bu ma yëkkati jox ko mu ne bii du nenam ba yàgg muy jooy ne nen ba dama koo lekk commencé di ma sosal kii daal dañoo bëgg a jaxaseeg buur. ña fekkee xew-xew ba naan ko nax ko rek xoolal loo ko bégalee ndax xam nga ne buur moom su yëgee jooyam yii te kii nekk doomu dëkkam dinañu indil problème suñuy xat-xat dina gën a metti jaam gii ñu nekk dina gën a tar ci ñun. noonu góor gi daan ne ko gone gi léegi nen bi lekkuma ko moo ngi ci nen yi comme que xàmmewuñ ko nag damay jël nen yépp jox la ko su ma la joxee nen yépp su ko defee sam nen man cee bokk yow nen yi yaa leen moom soo leen soxlaa nga lekk loo xam nga def ci waaye nga bàyyi sa jooy yi ba ñoo indil jafe-jafe. noonu ndono daal di bañ yokk ay jooyam ñu ne ko kon léegi nag danga ñuy wax li nga bëgg ñu defal la ko moo gën ngay jooy nii bëgg ñoo jaxase ak buur. ndono daan leen man ginaar gi nen yi laa bëgg. noonu kenn ci mbooloo mi daan ne gone gii dafa yabaate dañ koy duma mu dem wax ko buur lu mu def baax na. góor gi daan ne déet kenn du ko duma man maam moom ginaar gi maam moom yaay ginaar gi maam moom bàyyi ginaar gi sañ naa koo jël may ko te dara duma ci fekk. ñu ne ko waaw mu ne ko xale bi jëlal ginaar gi may naa la ko ci xol bu sedd guyu maa la ko may ci xol bu sedd guyu lew na la doom. noonu la ndono jëlee ginaar gi génn kër googu tàggatoo ak ñoom wëyal ab yoonam. ci pexe yooyu nga xamante ne ndono moo ngi koy nas pour mën a àgg ci kër buur ba nangu nguur gi ci buur man koo delloo Kéba fii la ñuy yem ak yéen épisode bu tey bi muy épisode 4 bi di leen jox dig daje épisode 5 bi ñu àggale ndono pexem yooyu muy teg ak nan la war a nangoo nguur gi ci loxoy buur boobu nga xamante ne moo nekk mbéex di teg waa mbéex lu metti. fii la ñuy yemale épisode tey bi di leen jox dig daje épisode bii di ñëw incha allah defal ñu sa xalaat ci commentaire yi te nga sem vidéo bi partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën cee jëriñu ñu leen di jox dig daje ci beneen épisode incha allah rabbi jërë ngeen jëf. dalal ak jàmm ci suñ maison production di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube suñ production sunu mbégte